قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. wax ci lu màcc jëm ci xam-xam ak fonk xam-xam ak bàyyi xel alquranul karim warteefu ab julit la. julit mooy ki nga xam ne yàllaa ko yonentam da koo gënal léppam. sallallahu alayhi wa sallam mas nay wax ak Omar ibn al-Khattab. Omar ca dëgër ga feeñal ne moom kat nag moom boppam day moom fonk na boppam nag daal wax yéen li ñuy wax sama boppam la gënal du bañ naa la. sallallahu alayhi wa sallam ne ko Omar manoo am ngëm yàlla féeg gënaluma la sa bopp, gënal la sa njaboot, gënal la sa alal. féeg loolu amut nga xam ne man nga gën a bëgg ci mbooleem li ma lim nii, féeg loolu amut rek Omar gëmagoo yàlla. Omar automatiquement mu ne ko kon yaa ma gënal lépp. lu ca sallallahu alayhi wa sallam teg al aana yaa Omar. Omar nag yaa ngi door a gëm yàlla. kon bëgg yàllaa ko bu yonentam moo lay yóbbu ci gëstu yàllaa ko bu yonentam doy la yitte, moo lay yóbbu ci lépp lu xam ne mën naa am nga ëmb ngërëmul yàlla sunu boroom tabaraka wa taala ku la xool fekk la ca. yow moomi bëgg yàllaa ko bu yonentam mën na laa yóbbe nga gëstu ba xam ne yëf yii képp ku ci tàbbi sori yàllaa ko bu yonentam loola waxuma sax ci yaa nga ci biir waaye fañ koy jege sax doo fa nekk. yow mi nga xam ne yàllaa ko bu yonentam gënal nañ la sa lépp, gëstu am ngërëmul yàlla daf lay doy sëkk, waaye gëstoo ka daw sori sànjib yàlla sunu borom tabaraka wa taala dana la doy sëkk yitte. waroom xam-xam yi yàlla daf leen a baaxe ñu di faral di xóotal ci nusuusu sharia. am na ci ñoo xam ne sax dañ leen di wax ne moom zahiru nas comme Daawud az-Zahiri, maanaam li ci kaw yax bi daal loola moom ca la nuy nuur rek. waaye léegoo léegi nga gis ci ñoo xam ne daañu xóotal boo xam ne ballaloo ay yëf-yëfaan yoo xam ne danga naan lii fu mu ne woon jàpp sa gémmiñ. boroom xam-xam ñi nga xam ne ñi ngi gëstu ci loolu bëgg yàllaa ko bu yonentam gënal leen lu man di doon lu nekk dañuy xër ci lii, dañ ciy xóot. waaye benn mbir rek boo xam ne bii buñ ci bàyyee xel mooy buñ gëmee ne waxu yàlla sunu borom tabaraka wa taala jeqi gis la, maanaam yàlla bu ne lii la amul sikki sàkk, amul dem ak ñëw naan waaye nangam, déedéet. yàlla bu ne déet la, bu ne waaw la. moo tax ki mu yónni ci noonu muy sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu def lu xaw a defuwul, waaye automatiquement rek yàlla sunu boroom yónni Jibril mu ne ko bul defati nangam. yéen a ngi fàttaliku bi lislaam di door wujaha yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xemem leen bëgg ñu di ko jege, waaye ànd ak du'afa yi ñu ngi ci biir. yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn bis am ay kàngam yu ñëw mu xër ci daawa bi
bëgg leen a woo waaye sallallahu alayhi wa sallam xaw a suumuur lu tuuti maanaam xaw a du mooyu suñ borom fasaas rek daf ne ko abasa wa tawalla abasa ñëkkal na xar kanamam wa tawalla bëgg wane gannaaw du mooyu ko lu tax an jaahu al ama sunu borom ne wa ma yudrika laallahu yazakka aw yadhakkar fa tanfaahu dhikra xool googu yeddeel amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaghsha fa anta anhu talaha gis nga foofu fa saasa rek yeddeel dafa daal di am ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mu doon def ndax jukkoom la juyoon wala nangam ak nangam xër ci daawa bi ngir ñeekat mën naa am suñu egsee daañu jëriñ lu bare waaye bala ngay koppal lu mën a gula ñëw téel li nga yor ba noppi moo tax war na nuy bàyyi xel rawatina duaat yi war na nuy bàyyi xel ñemee jonjoog seen mbokki jullit yi nekk ci gox-goxaan yu sori yi rawatina sax du'afaul qawm ñi nga xam ne xëy na yàlla baaxewu leen ñu mën a añ reer ndik daaiya ila allah war naa mën a bàyyi xel bu demee kër abu ishaq laaxu bisa bu muy añee mu toog añ ci ba suur war naa mën a woyof goog yi war naa mën a am sax palaatam palaat bi mu am mu fexe caa cër ñi nga xamante ne bii jege nañ ci dëkkandoo te egguñu fañ war a mën a egg loolu suñu ko defee da nga gis ne daawa bi dina am soppiku lu bare sóoraale ñooñu dina defar lu bare ndax it loolu mooy li nga xam ne moom lañu sallallahu alayhi wa sallam yare loolu la ñu jàngal loolu la ñu jële ci xulafaa'ul arbaa abu bakrin omar usman ali ibn abi talibin ridwanullahi taala alayhim ajmain ba tax na fonk alquran ak sunna ci warte fii la bokk nañ koy bàyyi xel bu baax a baax waaye nañu sopp sunuy mbokki alquran ak sunna waaye nañ leen di jéggal nañuy jéggalante nit fakkatawloo na benn masala juyoog yow amul problème jàppal ne mu ngi ci yoon wi rek waaye sa mbokkum jullit la wala nit am na lu xam ne def na la ko ci tayeefam waaye yow ci sa jotal ak jéem a convaincre jéem a yaatal daawa looli na mel ni lu amut nga jéggal ko te yàlla tax am na mag ñi luñ daan def loo xam ne duaat yi ñoo ko gën a soxla maanaam suturaalante ëmbalante yërmande dimbalante te yàlla rek a tax loolu addaaiya ilallah da ko soxla xanaa xamoo ne nit daana am lu mu bëgg a mos ci bëccëg bi waaye mbokkam jóge fële bi mu ñëwee ñu jox ko ñoom toog féete ak yàlla seen borom tabaraka wa taala te li ci gën a yéeme mooy duñ ko waxtaane feneen loolu mooy solo si ne moom sax xëy na ñu bari ñu ngi def lu mel noonu waaye léeg-léeg ñu naa diw de moo ne ma barki démb rek nangam ak nangam rawate sax bu ñu la meree loola nañ koy moyu jotal yi da caa bokk dimbale sa mbokkum julit ëmbal ko yërmande di ko jéggal tey jéllale yooyu suñ ko noosoo suñu ko baaxoo rek insha allahu taala lu baree bari dana jàll ci daawa bi ilallah yal na nu ko yàlla sa borom defal boole ñu ci ñi nga xam ne yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahum allahu wa ulaika hum ulul albab barakallahu fikum قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين